bobu amna ci bu ndirok mom mais pa bi yaay papa boy dafa dé pa bi ñew don mer bi deng légui pa bi day affaireu ki yoy quoi affaire kilifa affaire bëgg na boy affaire yoy mais chat bi mom rek la bañ rek papa di né xam nga baye dit la bi né chat bi boole len ma ki bu ñu ak ñen may berni affaire yoy yol gaara wa ci jiwul ñu boole ka xalam légui ñu lek ba ci yag pa bi dégg sali tout boy sig xol ko dama pa bu ya doxal wu lu may dëgg sanda ha yow rew imbécile ah doxoto ay boy sama yaay pa dama la wéddi.